إن الذين إلى سردار خير قصدوا سيارة الفارخ دائرين أو شارع إن الذين dañuy sant dañuy ñëw seen télévision bi ak seen xewal bi ci barke Sëriñ Tuubaa bi ak seen butit bi mooy Cheikh Sidi Mbacké doomu Cheikh Murtada doomu Cheikh Ahmadou Bamba mooy sunu yaakaar fii ci Mauritanie mooy borom Sarsara moom ay xewlu mag la parce que dafa am ay diggante si borom Tuubaa ak ñi nga xam ne moom almaan Mauritanie Sarsara bi nag day fàttalu loolu day fàttalu diplomatique Mauritanie avec Cheikh Ahmadou Bamba day fàttalu diplomatique tariqa al mouridiyya wal ulama shanaqita mooy almaan Mauritanie day fàttalu loolu day fàttalu sunu maam mooy Ahmadou El Hassan mooy premier jël wardu Mouride ci borom Tuubaa ci Sarsara fi dafa nekkoon ak borom Tuubaa ci Sarsara moom mu nekk ci am xëddima borom Tuubaa ci Sarsara bi léegi nag borom Tuubaa bi fàttaloo waa Mauritanie parce que dafa waxoon ci téere bi moo la tubaab yi waxoon ko dañ koy yóbbu ci Mauritanie bi ci Sarsara bi dafa alxaybatu allati xaba biha allahu albayadina marhaba dafa waxoon ci masalik bi bu gisee masalik bi bu jàngee masalik bi si naan bi mu noppal dañ gis foofu moom ci Mauritanie bi mooy marjaiyatu tasawuf inda al ulama al mauritaniyin mooy borom tubaab bi tasawuf yëpp day dellu ci moom parce que moom dafa waxoon ci masalik si naan bi alamaan tasawuf bi yëpp wax nañ ko même alamaan Mauritanie te waxaan wa cheikhana al mujaddid al Ghazali mooy cheikh Abou Hamd al Ghazali وشيخنا المجدد الغزالي ومن عطاء الله ذو المعالي وشيخنا الكنتي الانواري كوكو المان موريتاني شيخ طال كنتي وشيخنا الخليفة المؤيدة الحق من رب الورى محمدي وشيخنا المفسر القرآني محمد المسعود الديماني وغيره من المشايخ العظام جمعنا الله بهم يوم القيام لكنما كتبهم للطول زيد فيها جل هذا الجيل فاخترت ذو استعانة بالوالي نظم الذي نظره الجداري تو خنتي بنا مودي بنا تو خنتي بنا بيتي مسالك شنان بي أحييت فيه ما ماته الوراء من العلوم مهم يونا تي تاع الشيخ أحمد بامبا تو خيختي طبابي يمينا تصور بمجاك من بوتي باسكو مودو خون أحييت فيه ما ماته الوراء من العلوم إذ عراهم الكرع خمغا الشيخ ابن طاصق مودو مسالك شنان نيجي واحد كان دفع خلل ولا ما خير تبغى ساق تمام 18 ans غير بو طاجو يلا بما ينكو نيكنا البوم بمكتي تصوبي مم تعبوا ساق خلل هم قالوا باسكو هو حيث فيه ما ماته الوراء من العلوم اذا عراهم الكرى لو من يرى حال كل مبتدي وحال منتهي لازم يحصل إذا الحسود ليس انتفاعي بفضل ما عصر باتباعي ولا يصره مدى زمان سوى هلاكك بلا تواني أعاذنا الله من الحسود وكل مبغض والجحود حيث في ما ماته الوراء من العلوم إذ عراهم الكرى لو خن المان تيتان شيخ أحمد بامبا بومن يلويتي أفيو تصوبي شيخ أحمد يونا لو أكبر فنترجف لو نبغى أبار ما كرمات من أرتلنا وفي أجم من سارا إن الذين إلى سرد